salaamaaleykum waa papa tur bi naka la. Alaaji Suluxu Njaay la. waaw góor gi depuis ñu dégg ne géej waaye dañu fa gis dragon gis nañu wax ji bari na Sénégal trop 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 noo gisee wax jooju noonu en tant que sénégalais. booy nga ni la géej waaye dañu fa gis dragon kon. ah waaw père benn waay ju naan Njaay dragon moom daal nee na moom dragon la gis quoi. booy dragon si 21e siècle. non booy Njaay dragon boobu dafay halluciné de. wala mu lekk ba biiram fees rek mu kontaan di déliré naan dafa gis dragon ah. booy dragon mënul am Sénégal c'est impossible. est-ce que Njaay boobu xamee na dragon. booy dragon ak i bëtam ak i noppam. mais de toute façon loolu du problème. parce que man li ma gis nii booy nappkatu dragon laa woon. avant may dem armée nappkatu dragon bu mag laa woon. su fekkee ni Njaay dragon boobu il insiste mu ne moom ni dragon la gis. c'est pas un problème nañu ma woo man ma dem régler cas boobu. je vais aller à Guédiawaye ma neutraliser dragon bi comme ça dëkk bi nekk si jàmm. ah bon ah kon père yow kon su dee dragon mun ko fa génnee. ah waaw waaw booy man je suis un grand pêcheur de dragon. je peux le neutraliser très facilement. xanaa déggoo li ma la wax man dama daan napp dragon avant may dem armée. booy li ma dégg noonu muy direeku di xiiru gisuma ko teguma ko bët te dégguma ko non booy loolu dragon la dee te dragon bu soxor bi la nag mooy boobu di naaw booy Njaay wax na dëgg dee dama fi fekk nag.